Sarr yi. ñëpp ko doon xaar Sénégal li nga wax. waaw dama foogoon da may joxaat parole bi parce que tamit mënu ma nekk. bismillah waaw mënu ma nekk taalibe Seydina Limaamu Muntazar naan maa ngi. ziaral amul benn problème maa ngi wax fii te. waxo ci appel bi. waaw suñu appel bu. même si c'est avec des mesures barrières. waaw mesures barrières vraiment ñu def ko oyofal. weesu na donc li am solo moo parce que effectivement dañu jëloon dañ ko def voilà dañ ko def donc may ndokkeel sama axlu laayeen yëpp sama mbokk laayeen yëpp di ñaanal Serigne Abdoulaye Thiaw Laye yàlla na ko fi yàlla bàyyi di féliciter aussi même bu ñu nekkee ci cadre boobu cadre bu restreint boobu may féliciter tous les techniciens du groupe Futurs Médias parce que fu nit toll rek ci àddina bi woo na ma ne ma appel bi même bu ñu ko kiiwee di ngeen jël seen ay matériel def direct def yëpp te loolu dafa am solo moo tax te loolu wax fu dëgg yàlla damay seetlu bu màggal Tuubaa jotee wala gàmmu Tiwaawan wala appel wala gàmmu Njaasaan wala gàmmu Ñaseen ma gis ñi nga xam ne ay jeunes lañu vraiment ñu nekk di liggéey sur le terrain liggéey bu am solo pour que nit ñi nga xam ne demuñu sax ñu koy dund quoi donc may ciy profiter pour wax leen que ni surtout ñuy yëngu ci mbirum diine au niveau de la télévision ak du groupe vraiment maa ngi leen di féliciter yéen ay jàmbaar ngeen bu baax te diine bi dafa am solo et puis même budul jullit yi même waa jàngu bi aussi idem donc vraiment muy féliciter tous ces jeunes là qui se battent pour que nit ñi au moins ñuy gis événement yu mel noonu di profiter aussi di wax que ni mbirum Adji Sarr bi semaine dernière vraiment am na ñu bëri ñu ma woo may vraiment rafetlu kàddu yu bëri ak ni nit ñi apprécier yenn kàddu yi vraiment ci suñu jëmm yu xeebu yi du ñëpp ñooy d'accord mais dama leen koy delloo aussi parce que yaakaar naa ni am naa ci feedback bu positif di ci profito di wax que ni aussi ay nitu neen lañu rek des fois di nga wax sa yaram tàng ba nga sax matt sa làmmiñ te doo ko tey parce que wax naa fi ba tudd ay kàngam yu fi jóge yoo xam ne jógee nañu woon ci kër gi peut-être que j'ai parlé avec le cœur mais daf ci am ñoo xam ne dama am ak ñoom ay relations yu particulières yàlla xam na ko billaahi wallaahi taalaa lépp lu xew fii ci kër gi lépp lu xew ci feneen ak feneen ñi may njëkk a bind Mamadou Ibra Kane la ak Alassane Samba Diop donc ma leen koy delloo njukkal yàgg nañu Alassane c'est mon frère donc bu dee wax ji am na dara loo xam ne xaw na leen na naqari maa ngi koy retirer parce que vous êtes mes frères te lu ñu boole moo gën a fort ay wax waaw kii la jege nag des fois mooy wax kii mais mu ni chaque fois ma def allusion à Khalifa Diakhaté ak keneen ak keneen voilà donc maa ngi leen di bu fekkee ni vraiment wax naa leen dara loo xam ne xaw na leen kii on est des frères yàlla xam na ko donc maa ngi koy retirer parce que intention bi c'était pas wax vraiment loo xam ne dafay ñagas ci suñu diggante parce que xaju fi donc ma leen di jégalu. mais je tiens à te dire que tu es un grand monsieur. merci jayuma la nag quoi damay xuloo ak yow. merci gis nga fi nga teg sa tànk. bu ko teggi Sénégal yi xam ne nitu jàmm nga. foo fekk ñaar ñu réeroo dox nga ko. foo fekk lu bon dox nga ba lu baax am fa. ku bëtam xonq yow lay njëkk a gis. man je tiens à le dire man lu dal ci man. yow laa njëkk a gis. dëgg la feebar naa nga ñëw di jooy ba sa yaay woo ma téléphone. nit ku baax nga yal na la yàlla sax. waaw di rafetlu aussi di wax que ni hormis li nga xam ni xew na fi passion dugg si ñu wax ci wax yu bëri yu metti li nga xam ne moom pour man moom moo ñuy symboliser ñun waa Sénégal moo tax à chaque fois bu problème amee bu ci issue bu maanaam bu kii lu rafet génne dañ ko war a rafetal dañ ko war a fësal tey on a reçu Ousmane Sonko président Ousmane Sonko bu parti Pastef ñun ñëpp ay sénégalais lañ dënn yi mën na kii mais bu ñu toogee peut-être que yu bëri li ñu naan peut-être des fois sax réeroo amul ñàkk réeroo moo am mais képp kuy ñëw ci télé bi rek buntu bi ubbeeku na noonu amu fi buñ la ñu bañ a d'accord mais daal may remercier ñëpp quoi di wax que ni vraiment à la fin de la journée cette affaire là comme ni ko gars yi waxee man je persiste et je signe parce que fu 13 nit génne àdduna fu ay nit ñàkkee seen bakkan dafa war a leer je persiste ma ne bu mbir mi leerul man je suis même prêt à porter plainte man sama bopp parce que moo tax ci lu mel nii ku nekk di ciy génne sa kàddu war nga xool bu baax
parce que wax dafay des gis nga mbir mi boo ko génnee ci cadre bi mu nekkoon passion dugg si am na mbir yu bëri yoo xam ne peut-être musuñu ko woon xam Sénégal juddu na ci mbir mi donc may ñaan ñëpp ak retenu ñu bañ a engagé dara loo xam ne ça n'a rien à voir avec cette histoire là. Moi j'aime bien les gens qui se battent pour la démocratie oui parce que une partie de ce combat là amoon na partie combat boo xam ne pour les acquis démocratiques ci dëkk bi ñu dox ko il faut que ñu concéder loolu à des gens parce que quand je vois par exemple Y'en a marre du ma leen ne da ngeen ànd ak Ousmane Sonko non je considère que dans cette histoire là vous avez vu benn problème boo xam ne dafa peut-être menacer suñu démocratie ngeen taxaw te loolu il faut ñu nangul ko ñëpp mais dans cette histoire là ak responsabilité ñu bañ ci junj loo xam ne góom boo xam ne day naxaree faj moo tax ñuy ñaan yàlla rek parce que bëri na dem nga Côte d'Ivoire dem nga Rwanda dem nga dëkk yooyu yëpp mu commencé ci dara loo xam ne lu ñàkk solo la nit imaginer risques yi fi nit courir yëpp tey jii nii ñu demoon attaqué RFM wala ñu attaqué kii sànni fi xeer toj bopp nit benn journaliste faatu si wala benn nit faatu si tournure bi mën na changer moo tax yu mel nii su amee ñu am ay kilifa xam nga bu ñu demee ba ku mel ni sëñ Mountakha wax non waxuma sax loolu imagineel su waxee lan moo xew teggin gi ñu koy nettalee lan moo fi xew xam nga doy jéggi na dayo donc benn moment moom laay wax nii dafa am lu fondamental loo xam ne ñun ñii ñëpp dañ ko war a convoquer mooy que quel que soit lu am ñu jël dara li nga xam ne moom moo fondamental te mooy socle bi ñu téye comme société ñu bañ ko réere mbir maintenant nag li biri ma wax d'accord naa ko dafa am loo xam ne c'est fondamental loolu mooy richesse bi ce plateau là li bu doon ñun ñëpp bu ñu ñëwee ku ne wax li nga ci benn boor bi du am sens loolu ne buñ ko nañ ko nangul ñëpp mais ci biir même bu tàngee moo tax même bu affaire nekkee ci digg bi nañu ànd ak tuuti mandu parce que boo seetee ba seet discours yi boo seetee au début vers la fin dafa commencer di changer et moi j'aime bien être constant man dama bëgg bu may wax dara ci njëlbeen ba muy jeex ma garder sama constance buñ may rey sax parce que damay jàpp ni su may wax dara dama koy wax parce que loolu laa gëm donc je pense que dans cette histoire là nañu situer responsabilité yi il faut que ce truc là mu leer parce que yoon mi ngi ko mais nañ ko bàyyi ak yoon parce que même war ma parce que xam nga dañuy wax que ni ñun dañu fonk jigéen dañu bëgg a def ni même war ma man j'ai pas envie que sama yaay gis benn xale bu am 20 ans toog ci télé bi di wax ay wax yoo xam ne mënuma ko imaginer ça veut dire que pour quelle raison c'est-à-dire que bu ñu nee diw na waat ne musul séq ak man ak diw na waat ne musul ma violer c'est deux choses complètement différentes après tu te dis que lan la nit ñi di seet mais lan moo ko fi jar ba nga xam ne ñuy am kerse ñun ñii ñëpp ay xam nga da ngay toog di seetaan ak say doom télé sax dara benn affaire dem sax ñoom ñu def nii parce que loolu lañ ñu yaree mais loolu base yooyu ak fondement yooyu buñ ko perte lan lañ mooy dese donc quelque part pour man lépp lu problème mënti am dafa am loo xam ne muy li ñu moom dañ ko war a njëkk jiital teg ko ba pare ne kenn du ko laal garder ko maintenant nag autour de ça ku nekk war nga am sa position mais dans cette histoire là il faut mu leer parce que mi ngi si yoon loxo yoon Ousmane Sonko d'accord na dem Adji Sarr d'accord na dem mais ñu bàyyi ko foofu mu continuer pour war ma réew mi pour war ma suñu mag ñi ak suñu war ma ñun parce que imaginez ça fait 4 semaines ou 5 semaines à chaque fois nga fekkee woo fekkaanoo nga sol sa yére ba mu set ñëw di wax ji finalement t'as envie de passer à autre chose t'as envie de parler d'autre chose aussi Charles dafa wax benn affaire bu am solo benn moment aussi même ñun man ça me fait de la peine maintenant may ñëw chaque semaine ma ñëw di wax ci loo xam ne wax fa dëgg yàlla à la limite day dem ba tuutil la ci ay termes ay wax yu kii dañ leen xaw a quand même récupérer li nga xam ne ñun ñoo ko moom mais li si des comme yoon dugg na si nu mu munti demee que yoon day dox yoon wala dox yoon mi ngi ci loxo yoon nañ leen jox responsabilité boobu mais quand même ñu commencer un peu revenir si li nga xam ne moom mooy fondement yi parce que bu ñu defee nii en tant que peuple tey jii nii bu ñu beneen dëkk attaqué woon ñaanu ma ko yàlla ñun ñii ñëpp ay sénégalais la ñuy doon te loolu je pense que dafa am solo benn passeport bi lañ yor benn carte d'identité bi lañ yor tey jii nii bu Sadio Mané dugalee biir Liverpool mais dañ koy bég parce que sénégalais bi moo nekk te loolu il faut ñu koy convoquer te loolu moom mooy dëggal quoi donc pour ne pas monopoliser la parole vraiment je pense que man foofu laay waxee maintenant war ma bi nañ ko def comme affaire bi mi ngi suivre son cours ñi ngi xaar
que mu dem jusqu'au bout pour ñu xam situer responsabilité yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir mbir mi parce que wax naa ko encore pour tëj xale bu am 20 ans Adji Sarr mii ma gis mënul jaaxal gars yi ci dëgg feeñ xaw ma nu tribunal di demee waaye bu dee taxaw rek jàkkaarloog 10 avocats ñu lay laaj non am avocat yi taxaw kii di wax kii di kii plaider je ne vois pas si ak ni ñu xarañee fii ci réew mi benn xale bu am 20 ans xaw ma fu mu mën a jaar gars yi ba nax leen donc en fait en réalité it's so easy affaire bi dafa yomb régler buñ ko compliquer on n'a pas affaire à benn professeur de mathématiques de sciences quand tu entends la fille parler man mii su ma doon juge mun naa wax ak moom dinaa ci génne dara parce que am na fu muy toll boo amee 10 avocats yu taxaw ni 10 yu taxaw ni mais let's fight man dëgg la loo combat bi. yow léegi juge nga. non mais xam nga fi may waxee quoi donc quelque part pour man lu simple la ñu jël compliqué ko quoi. et buñ ko jéemee compliqué day mel ni dara dafa nekk ci ginnaaw. waaw merci. voilà donc dañ leen delloo ci suñu warma bi. wax nga vraiment ci suñu réew mi. ba leen di gërëm di leen sant. sur les deux personnes bizarrement